mbokku site internet Wolof People TV nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci safoo bi ngeen safoo seen site internet bi li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek procès Ousmane Sonko ko Adji Sarr nag bi ñu doon amal niki tey ji rek yemook ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru mars 2023 ki nga xamante ne nag moom mooy avocat Ousmane Sonko yi di maître Clédor Ly ak monsieur Massokho Kane ak ki nga xamante ne nag moom mooy Bamba Cissé ak ñeneen ñoom nag dañoo dugeekoo nag fi nga xamante ne nag moom mooy ca tribunal bu Ndakaaru ca salle 4 ñoom nag foofu nag lañ waroon a amal li nga xamante ne nag moom mooy procès bi ki ñuy toppee nag viol muy Ousmane Sonko ak ancien ak semenceuse bii di Adji Sarr conseil département bu conseil leader bu Pastef nag ñoom dañoo sàkk woon rek ngeen ñu renvoyer boobu les procès waaye nag ginnaaw seen client nee nañ jotul benn convocation bu waral rek tey jii mën nañu amal li nga xamante ne nag moom mooy procès ki nga xamante ne nag mooy maître Moussa Sarr nekk conseil ki nga xamante ne nag moom mooy Ndeye Khady Ndiaye nekkoon ex patron bu Sweet Beauté moom tamit nag sàkk woon na rek ngeen ñu renvoyer li nga xamante ne nag moom mooy boobu les procès waaye nag juge bi di Issa Ndiaye nag dafa lànk ba tëdd ci suuf rek bañal yooyu les robe noire ngeen ñu renvoyer li nga xamante ne nag moom mooy procès bi ñu fàttali leen nag président chambre criminelle bi tamit fàttaliku na ne disposition yi nga xamante ne nag article 308 bu code procédure pénale nag lam daal di affirmer rek moo di ne Sonko ñëwul ci boobu les procès waaye nag seen avocat yi ay avocat am amuñ droit benn yoon ngir jël parole ñu fàttali leen nag kii di Ousmane Sonko nag ñu ngi koy toppee li nga xamante ne nag moom mooy viol ak menace de mort maanaam daal sàkku nit ba pare bëgg koo faat ci kaw Adji Sarr mi nga xamante ne nag moom moo nekkoon employé foofu ca Sweet Beauté ñu fàttalee nag leader bu Pastef nag jamono ji ñu wax ak yéen ba léegi rek mu nga ca diwaan bu Ziguinchor du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat yeneen i jotaay xibaar ngi indi leen la den la ci ruusee